xali diwaanu Maam Alxaaji Mansour radiyallahu anhu xasida bi mi ngi koy wax ci Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu ñu ne bi mu nekkee Côte d'Ivoire bi mu fa demee woon ci la ko bindoon ci Cheikhul Khalifa daal di wax ne ayaa qasidan naxwal xalifati qul lahu taxayyara qalbi xayratan ay xayrati ayaa qasidan ey yow mi aji jublu ku mu ci aji dëgmal naxwal xalifati jëm ca wàllu xalifa képp koo xam ne yaa ngay tukki jëm ca Cheikhul Khalifa boo demee qul lahu waxal ma ko ne ko taxayyara gëlëm na qalbi sama xol man alxaaji Mansour xayratan ngëlëm loo te loo xam ne ay xayratin àgg na ci bépp ngëlëmte sama xol bi gëlëm na ba àgg ci bépp ngëlëmte àgg naa ci ukaabidu maa ngi jànkuwanteeg xusnan njàqare baada xusnin gannaaw njàqare waqat jarat te daw na dumu ay samay rongoñ àgg naa sax di ko jooy ndax na mel gu ma ko namm wa maa lii te déet di ma ñeel fi dumu ay ci rongoñ yi min bi xiilatin aw ma ci pexe donc rongoñ yi mënuma leen a téye wala lil qada buddun turaddu li xukmihi wala lil qada déet di ñeel dogali borom bi buddun ak wotte boo xam ne turaddu def na ko mën na delloo li xukmihi ñeel atteem delloo attey borom yi nee na loolu mënta nekk labistu sax naa wa fii lubsi te nekk na ci sama sax gi huna fii ci Côte d'Ivoire min machiati ci sama ci cooba di tukkee ci coobare borom bi sax gi ma fi sax du sama coobare de coobare borom bi tabaraka wa taala imaadi wa in azza alwusul fa haakumu jananan safiya alwuddi min kulli wijhati imaadi yow Cheikhul Khalifa yow mi nga xam ne yaay sama wéeruwaay wa in azza donte jafe na sax alwusulu àgg ga donte fi mu toll nii ma agsi fi nga nekk jafe na fa haakum jëlal maa ngi lay jox janaanan xol boo xam ne safiyal wuddi gu sell cofeel la min kulli wijhatin ci bépp anam wa in kuntu su fekkee donte nekk naa sax man alaaji Mansour naa indi sore fil xaqiqati donte dëgg sori naa la man ak sama jëmm an ku mu ci yéen fa qalbi na nga xam ne sama xol moom laa yan aadu sori mukk wa jismi te sama yaram tamit du la sori mukk wa jussati sama jëmm tamit du la sori mukk wa diltu gàllankooreef na ma wa qalbi sama xol daa iman ba faw fil xaraarati mi ngi nekk ci tàkk sama xol baa ngi tàng jër qaasi maa ngi jànkuwanteeg rasisa shawqi tartaruk cofeel saxuk cofeel fii kulli laxzatin ci bépp gendeeku maa cofeel gaa ngi sax ci man abadan ci saa su nekk rek wa narju maa ngi yaakaar nag in fikaakal qaydi dindi jéngi yi tënk yi ma tee maa ngi koy yaakaar de insha rabbuna bu sobee suñu borom wa naarul hawa te ne safaraw cofeel wi nag tak wi mi ngi lakk nag fu aadi sama xol wa xashwati ak samay baljat li anna alladi ndax la nga xam ne tajri al maqadir ndax ki nga xam ne tajri day dox al maqadir dogali kullahay bi qudratihi ci kàttanam arjuhu moom laa yaakaar xaqan ci dëgg bi niyati sama yéene yaakaar naa ne dinaa am li mu bëgg ndax ki nga xam ne mooy dogal yéene yëpp ci moom laa yaakaar wa maa lii te déet di ma ñeel nag min cheikhin ci sëriñ boo xam ne yaquq dana ma mën a gàllankoor xaqiqatan ci dëgg washghala nii maanaam awma sëriñ boo xam ne dinaa aju ci moom xaqiqatan washghala nii wala mu di ma soxlaal almawla walis borom bi wa ya'lamu tamit xam uqdati sama pas-pas sama gàllankoor li nga xam ne moo ma fi téye moo ma fi tënk wa ya'lamu muy xam ne man day wal awaaqi ak gàllankoor yi wa ya'lamu muy xam ne an nii man day wal awaaqi gàllankoor yi jammatun lu bëri la wa maa liye déet di ma ñeel tamit min xaajin yaquq bi bughiyati min xaajin ci bépp soxla boo xam ne yaquq dina ma gàllankoor bi bughiyati ci sama sàkkuteef bi aw ma beneen soxla boo xam ne moo ma gàllankoor bu wuuteeg sama soxla bi bu wuuteeg sama càkkuteef li mooy bëgg a gis Cheikhul Khalifa wa maa li min hajjin yaquq bi bughiyati amul benn aaju bu mën a gàllankoor ci li ma nekkee te mooy sopp gu ma sopp ak namm gu ma namm Cheikhul Khalifa na aytu sori naa waaye nag walam aqsid firaqa sawadikum sori naa leen ci jëmm de waaye li may sori lam aqsid jubluwuma nag firaqa sawadikum tàqale koog seen njaboot sa mbooloo pour génn ca nee na loolu moom xalaatuma ko mukk jàpp ma ne génn naa ca ba léegi jàpp naa ne maa ngi ci biir walakin na ni wante man nag abdun jaam laa boo xam ne bi ghayri mashiati nekkuma ci sama coobeeru bopp sama nammeeru bopp fa ani ki ma namm ci wax ji nag di ko tagg ci xasida bi abal Mansour la mooy bàyyi Serigne Mansour Shams zamani yi ki nga xam ne mooy jantu jamonoom
wa misbaax ahlil ilmi ki nga xam ne mooy lamp borom xam-xam yi baadila xikmatin ki nga xam ne mooy yulle waa kono xam-xam ak xikma sagesse aminun ki may wax ku wóor la naqiyul qalbi ku set xel la ku set xol la min amrihi ci mbiram yi kullan yëpp nag lii nag loo def yow min amrihi kullan wala man amruhu ala ñaar yëpp laay dégg boo ne man amruhu ala mooy mbiram kawe na man nag sama diwaan dafa def min amrihi kullan ci mbiram yëpp naqiyun aminun min amrihi kullan naqiyun min amrihi kullan naqiyul qalbi min amrihi kullan waaye tamit boo ne aminun naqiyul qalbi man koo xam ne ka nga xam ne amruhu mbiram ala kawe na ba léegi baax na kawe na ba àgg ci ka talaati fajri àgg na ci fenk mel na ni fenk fajar bal li fi nekk kay ka shamsi zahiri daf mel ni jant njolloor kon xanaa man amruhu ala baax na kon faqihun kii faqih la adibun waaye tamit adib la zaanahu koo xam ne taaral na ko al ilmu xam-xam wa tuqa ak ragal yàlla zarifun ku tedd la raqiqu tabaai ku rafet jikko la fi kulli lahzatin ci bépp gendeeko ida ma ata su dikkee nassun benn nas boo xam ne yaxut suka dana la jafe xalluhu ak firéem bu benn nas ñëwee nga fecc ko jafe la yaxullu lahu mu di la ko feccil kullan fecc nas ba lépp li axir yi ba ca mujj ga chaklatin point par point wala masque par masque ba mu leer naa mu ni rasitun rasitun nga def wala rasitun mu ngoog dafa def ci suuf foofu nusxatin rasitun bisiini al muhmala rasitun ku saxla ariqun ku maanaam ku saxla ci tedd nga rasitun fil makarimi rasitun aji saxla fil makarimi ci tedd ngay waaye ariqun aji cosaanu la tamit fil makarimi ci tedd ngay tamit wala ula ak kawe wa nisbatuhu ak nitam nag taalu dana kawe ala kulli nisbatin ci bépp mbindeef nite gi mu nite nee na bépp nit ak kawem paase na sëg nite anaara leeral na baan foofu